yàlla def na man sincèrement Malick Gakou wax na ko. waaw moo tax man la may mbetteel daal c'est-à-dire que Malick Gakou boobu di wax moo nekkoon ministre du commerce. waaye kon xam na li xew de moom xam na li xew donc xam na suñu jafe-jafe xam na ne ba ñu nekkee moom dañ doon dalante bu baax xam suñu jafe-jafe woo nañ sa ay guddi pour régler ay solution kon moom yaakaar naa ne war na xam la xew maanaam président effectivement moom ba mu fay nekk ba fare bi ñu doon jël ñaata 20 600 moom jamono président de la République ñu wàcc ko ba 18 000 boobu moom moo fa nekkoon n'est-ce pas man na li may wax mooy nit bu ne dafa war a jiite bëgg réew mi ah bu amee un secteur comme boulangerie balaa nga see mën a wax da nga war a woo acteurs yooyu ñu expliquer la ba pare balaa ngay wax di sànni. ah oui contre président de la République suñu yoon nekku si parce que ñun faruñu fenn suñu biir ñu nekk ngi fu nekk suñu biir am na ñu far fu nekk waaye yàlla def na man musuma far fenn sama papa si boppam daf ma ko aaye man lépp lu ma mën def si action sociale laay yem. maanaam ci lii ngeen di taxawaay amul daray politique. jéemuñu ko sax moo tax may ñaan politiciens yi nañu éviter di wax loo xam ni maîtriser guñ ko ku bëgg suñu ubbi nañ la suñu porte. mais ku mel ni Malick Gakou munoo wax ni maîtriser wu ko. maîtriser wu ko bon parce que su waxee dara ni mbur waru mën a yokk waxul donc ça pose problème parce que ñun ba mu fiy nekk ñun taxaw nañ ni mburu day yokk donc dëgg jox na ko suñu argument suñu bëggaatee gën a leer diggante bi lépp yokk na fi n'est-ce pas gasoil levure tey ji may waxee yoon ni levure day yokk Covid bi ñëw gën a indi problème ah loo xam ne imaginer nga doon jëndee levure ay 700 800 tu l'achètes aujourd'hui à 1100 wala 1200 waaye gaañi kon nag moo tax may ñaan politiciens yi contre benn régime parce que da nga ñaan yàlla yore réew mi li nga dee ak ñun moom bu dul ñun ñoo fi nekk ñeneen dañu fi nekk léegi ñun lépp lu ñu fiy bàyyi dañ fiy bàyyi structure prix boo xam ne c'est officiel donc nag may di ñaan suñu bëggee surtout même am sympathie boulanger yi parce que aussi bu ñu xeeb ah oui on est des boulangers il faut nga dugal sympathie ma rek sympathie boulanger yi mooy képp lay wax parce que autour de nous c'est en moyenne 600 000 personnes ici dund man su ma doon politique dinaa xam li ma lay wax c'est autour de 600 000 personnes faruñu fenn nag waaye képp kuy wax si mburu demal ba jàkkaarloo ñun ñu defal institut prix pain bi loo ñu mën a wax ñu tegal la ko te tojal la ko boobaa di nga xam ni ñi jël décision un président qui prend cette décision ni 235 la waroon jar léegi je suis arrivé à 175 xëcc fexe ba boulanger wàcc pour li 200 wàcc 175 ñun ñu def effort boobu. da ngeen leen di dànqaaf. man dànqaaf non autour de 600 000 personnes. non dama ni man non maanaam mise en garde bi la comprendre li ma bëgg a wax foofu rek li ma bëgg a mooy nañu éviter di dugal loo xam ni bokk si dama lay ñaan laa damay ñaan. lan la ci Malick Gakou wax loo jàpp ni da ko ciy dugal te bokk ci xaw ma sax lu mu wax waaw li ma bëgg a wax mooy dafa ne da nga ni li mu conclure mooy mburu waru yokk ma ne ko mburu war naa yokk ñu bëri wax nag dama ne moo tax ma lay wax ni muy ressentir également sénégalais war ngeen ko moo tax man la contre kilifa waru tax nga ni mburu waru yokk ñun ñi est-ce que loolu foofu lañ ko mën a teg ñoo ko demandé kilifa waaw ñu déglu ma rek sénégalais bu nekk da nga koy yëg da ngay yëg loolu da ngay yëg yokkute boobu waaw loolu laa xam nga loolu laajul ay ni far nga fii wala faroo fee parce que mbiru la moo tax man la jàpp naa ni man suñu toogaloon ak ñun laa wax ba ñu defal leen institut prix du pain bu ñu génnee dootu ñu waxati loolu moo tax ma leen di ñaan kilifa balaa moo wax na ñël woo acteurs yi ñu toog ak ñoom séance de travail ba pare bu ñu xoolee ñoom ñu jël seen conclusion bu ñu toogaloo ak ñun ba génnaat ni bu waru yokk boobaa ma xam ni kon ñoom waxoon nañu ko ci salle bi. mais est-ce que mën nga leen comprendre est-ce que mën nga comprendre le Sénégalais lambda bi nga xamante ne moom jënd rek la am c'est-à-dire mën nga ko comprendre nga xamante ne moom xëy na du jéem a lijjanti sax structure de prix bi nga wax ni ak négociation yi dox seen diggante nguur gi parce que souvent bëri na lu ci lëndëm te du ngeen ko wax li ñuy xam rek mooy bu ngeen génnee ne waaw jubóo nañ fii nangam mais ruq-ruqaat yi tax chaque fois ngeen di yëkkati kàddu naan dañuy yokk du ngeen wax fan ngeen ko sukkandiku Sénégalais boobu laa ne est-ce que mën nga ko comprendre su ngeen yokkee mu wax leen ni wóoru leen yokk président de la République ñaata at la fi def xam nga yàgg na fi ñaata temps du 2019 bi lañu la 2019 pourtant bi ñu demee xeex ba amuñu yokkute dañoo def nañ fi grève mais yokkuluñu pourtant combien d'années lañuy grève te yokkuluñu mais tey mu ñëw waaye dañ ko teg ci table ji de waaw dem na la yàgg nañoo teg ay structure di ko tegal mu bañ mais bii nag dafa gis ne dafa jéggi dayoo mu ne kon kat faaw ma wàcc affaire bi foofu la demee
c'est-à-dire que moo tax ma lay wax ni nañu moytu daal nañu moytu on a beaucoup de sympathie suñu leader d'opposition yi man personnellement mais bëgguma ñuy def ay erreurs da leen di gaañ. nu mu leen di gaañ. baaxul si ñoom am leen di wax rek j'ai beaucoup de sympathie suñu bëri si ñoom nañ moytu parce que kaaw mburu mi baaxul si ñoom. ci nguur gi nag buñ si waxee. non nguur bi moom. est-ce que waaw ci man nguur bi moom non man nguur bi moom sax man nguur bi moom li ma mën a rafetlu rek mooy au moins président de Macky Sall lañ ko doon xaar def na ko. ah oui ba pare joxe na décret boo xam ni moo mën a régler Sénégal problème boulanger yi définitivement joxe na ko de waaye xam la ñu xaar nag. application bi nag foofu nag laa leen dale. fan la application bi mooy Macky Sall war na mën a wax ak ministères yi. commerce mi ngi si biir environnement mi ngi si biir police mi ngi si biir gendarmerie la ñu waroon def defuñu ko. ah oui ñun foofu lañ leen di xaaree nag lañ ñu dig ba ñu def 175 recommandation yi leen wax bu ñu ko deful nag danañ delluwaat si lañ daan def. mooy di grève di toog sonn mënuñu ko dañu yor njaboot nag moo tax ma lay wax ni ñun amuñu fu ñu féete lañ mën a wax mooy lañ ñu wax commencé ko appliquer lañ mën a gëm. mais 175 nañu biral ni FNBS 200 la demandé pour jox un pain boo xam du xot su dee nag léegi loolu mënul liñ ko d'accord mooy ñu assainir secteur bi boulangerie yi nga xam ne waruñu si nekk maanaam problème yi nga xam ne ñii dañoo war a tëj ñu tëj boulangerie yooyu. te yéen xam ngeen leen. xam ngeen ne xamuñu kenn non ñun xamuñu pàcc boobu mais déjà fii laa xamuñu fii lan moo ko retardé da nga jàpp ne xëy na suppression poste premier ministre daf ci impacté aussi. non ça n'a rien à voir. ça n'a rien à voir maanaam le fait que mu yéex mu nekk ci pour yéex a circuler pour arrêter bi ça c'est peut-être mën na nekk loolu parce que mais fast track bi ñu waxoon daal gis ma ko ba parce que man dama jàppoon ni bu ñu defee conseil national si pare lendemain arrêté bi waroon na génn donc sax am génnul ça veut dire que bon seen fast track boobu taxawul de bon taxawul mais di nga taxawloo nag sa mbokk yi ne nañu xaar ba keroog arrêté bi génn soog a jaay loolu moom leer na képp ku def lu dul loolu sénégalais yi war nañoo mën a sax sàcc moom baaxul fësal ko waaw sàcc xam ni kon kuy def loolu yaa ngi sàcc waaw d'accord ci li ngay wax nii assainir le milieu wax naa ko léegi bëri na ci boulanger yoo xam buñ topp dëggantaan li war ci ubbite ak ci def bi non ñu bëri dootuñu liggéeyati te ñu bëri xam ngeen leen te dafa mel da ngeen leen di protéger mais ñun protéger ñu kenn attention ñun amuñu sañ-sañ di dóor kenn di tëj kenn. waaye di ngeen diwoo ngi yàq suñu liggéey fasal ko dama ni dafa am aspect boo comprendre depuis 2019 31 décembre 2019 képp ku ubbi boulangerie 6 mois après là képp ku war a ubbi boulangerie maanaam depuis juin 2020 képp ku ubbi boulangerie da nga waroon am lu ñuy wax autorisation benn comité technique suivi de la boulangerie boo xam ni man si laa bokk gouverneur association consommateur ñooñu ñoo am sañ-sañ joxe seen avis d'ouverture léegi gis nañ ci nag comité yooyu ñoo doxul ba nga gis ay nit ñoo xam ni dañuy ubbi boulangerie teguñu ko si yoon parce que balaa ngaa ubbi bien sûr balaa nga ubbi boulangerie par exemple da ngay am distance 500 mètres léegi gis nga fi ñoo xam ne ay kilifa lañu naa la ko wax boo demee Maris am na rakku ministre boo xam ne bu puissant ubbi na à même pas 300 mètres d'une boulangerie ñun ñu wut suñu huissier def constat bi jox ko ñi ko war a jox ñu dem tëj ko benn fan coup de téléphone ñëw ñu ubbiwaat four boobu muy benn ñu tëj four bi benn seconde ay kilifa woote ñu ubbiwaat four boobu muy benn ba léegi mu ngi fonctionner ca Maris bien sûr d'accord c'est-à-dire que loolu laa wax ni moo tegul si yoon muy benn bëri na ay aussi géejawaay yàggul fan yi parce que Mbàkke la mu def circuit bi yëpp waa ji porte na plainte boulanger bi si boobu bi ko xam ne dañ ko lésé à 200 mètres moom daal yóbbu na affaire bi si yoon ni kii waru ubbi teewul ba muy ubbi sax ay kilifa taxaw nañu fa bu wane rek ay kilifa yu ngànk réew mi territorial même li naa sax ñu ne ma loolu moom ak wóoruma dañu ne sax préfet ba mu incité si pour d'accord na sax pour mu ubbi léegi loolu moom wóoruma daal mais loolu la boulanger di wax maanaam loolu lay boulanger di wax waaye mais est-ce que yéen en tant que njiit la mais nag amul sañ joxu ko benn kayit nag xam naa ni xëy na mu xam ko mu nekk xaritam peut-être mu ni ko garaawul loolu laay wax ne dama ni yu mel noonu moo jaaduwul moo tax ma ni may alerter boulanger boo xam ne comme ñi nga xam ne ñoom bot nañ plainte bu dee l'administration territoriale réglé wu ko ñu danañ jël yoon bi yóbbu ko tribunal mu àtte
parce que loolu moom mënul ñàkk su dee nag léegi ñi nga xam ne ñooñu war a aar l'administration territoriale mooy war a aar di respecter texte yi su dee ñoom defuñu ko on sera obligé vraiment jël mbir mi yóbbu ko tribunal. est-ce que bu ñu la déggee mooy nii dafa am tamit ñoo xamante ne ay boroomi daraja lañ ci réew mi. voilà tamit dañoo dugg ci secteur bi di ko concurrence waaye beneen bi mooy dañu wax ni si arrêté si loi bi boulanger yi nga xam ne dañoo exister dañu war def lu ñuy wax seen déclaration parce que dañoo bëgg boulanger yëpp yemale donc loolu ku ko def boulanger bu tegu si yoon pare nañu ñu tëj sa fu bu dee mënoo nekk norme parce que norme yi dafa du norme kese parce que dafa am norme lu ñuy wax incendie norme hygiène parce que boo fàttali ko boulanger yi daanaka si kër lay nekk boolu kër yi dama na bu dee da nga jeune kër borom kër gi balaa ñu leen mën a délivrer autorisation bi il faut nga am lu ñuy wax numéro établissement classé mooy de niveau classe 2. D'accord léegi nag yooyu nag dañ ko dugal si loi bi si arrêté yi pour que aar askan bi si côté boobu. D'accord ñu ne léegi livraison loi bi dafa ni balaa ngay livrer mburu point A ak point B da ngay am lu ñuy wax agrément. dañ jàpp ne aussi balaa ngaa mën a jaay mburu war nga am lu ñuy wax registre de commerce mënoo jaay te amoo registre de commerce andi na yaa balaa ngay def livraison bi da ngay am agrément loolu amu fi. kenn respecté wu ko ñun loolu lañu bëgg nit ñi respecté ko pour ñu assainir secteur bi. D'accord même norme pain dañ ko fi dugal. la norme ouais c'est important. ñu jeexaleeg message bi mooy ni bu kenn jaayagum 175 ku ko ci def da ngaa sàcc dañ la war a dénoncer. en tout cas dañ leen teg loxo. loolu bëgg naa ñu jeexalee en tout cas pour ñu sant Mbaye Touré ñeneen ñi ngi ban heure yi fi mu toll nii ñi ngi 12h20 ba tey may wax ak yow nii jotaguñu arrêté. bi wane ni mburu mën nañ ko jaayee 175 arrêté boo wane ni farine mën nañ ko jaayee 19200 à Dakar fekk loolu amagul képp ku def loolu yaa ngi sàcc askan bi bépp meññee bu jaayee lu ëpp loolu moom ñun danañ la porter plainte loolu mu clair ba pare nag xaar yoon mu def li mu war a def kon nag ministère du commerce gaa actuellement nii may wax ak yow nii ñu ngi si terrain bi ku ñu gis nga jaay 175 ñoom ñu ngi lay jàpp parce que démb am na ñu ma wax ni jàpp nañ leen donc nag ku ñu fi jàpp bu kenn ñëw si FNBS naan da ngay maslaa wala dañuy wax intervention jéemuñu ko sax mënuñu ko duñ ko def. jërëjëf li may mën a terminer rek mooy di leen remercier vraiment si seen fi ngeen nekk nii très bien très aéré et que li leen ñaan vraiment une bonne continuation ngeen nekk vraiment un médium très puissant si dans ce pays là ñu xam ne vraiment yàlla daal moom mooy loolu mais nag askan bi FNBS yéen la fi nekkal mburu xot lañ bëgg a dindi si réew mi ngeen am mburu de qualité boo xam ni et surtout même des pains à base de nos céréales locales mooy mburu dugub mburu mboq mburu ñebe. loolu moom bu ngeen ci taxawoon sax importation blé maa ngi dina war a mën a def wàcc actuellement nii ak keneen xam ñun dañ nekk confédération nationale des emplois Sénégal bi nga xam ne Mansour Kamande yàlla yërëm moo ko jiite woon léegi ku ñuy wax Adama Lam moo ko jiite moom moo ñu inspiré ñun en tant que fédération ñu créer changer la réforme bi nga xam ne maanaam benn réforme décret 79 665 bis pour mën a permettre askan bi di mën a nutati di mën a am façon mburu dugub bi ak mburu mboq mais aujourd'hui may wax ak yow nii farine dugub moo gën a cher farine blé loolu kenn comprendre moo tax ñu bëgg a demander réforme bi wax président de la République ni ko sagam yaa mën a maye waa blé 700 000 tonnes d'importation te buñ ko xayma taxe joxel xayma tamit ñun même pas 100 000 tonnes lañ soxla pour dugub beeg mboq mi pour que ñu mën a jox askan bi mburu dugub mburu mboq bu yomb. am na solo loolu nañ ko bàyyee xel parce que dina wàññi importation bi ak tamit dinañ mën a maîtriser. di nga mën a def sa réduction de la balance commerciale. exactement di nga mën a jox l'aspect nutritionnel yéen seen feebar yi dina wàññeeku. bien sûr parce que cere rek moom dëgg baax. waaw pain cere laajal maître Ablaye Wade jeex na moom la daan dundee voilà ak cere fonde rek nañ delluwaat ci fonde bi ak cere bi am na solo xam naa ñu sant Touré fonde dafa cher de fonde mais dégg ñu ne 800 francs man baax na xam naa ñu sant Touré ak Mbaye ak ñooñu moom xam naa ni li nga jeexal ni du leen di neex la am na nag ñu nekk ci kër gi ñoo xam te ne moom xam naa ni balaa ngaa génn di nga am jafe-jafe ndax bi ma leen xamalee ne ki yokk mburu bee ñëw dañoo rang ne buñ ñëwee dinañ ko xaj léegi nee leen suba ñu leen ko